mu ni man ñaanoon naa sama borom tabaraka wa taala mu won ma sirrul haqiqatil muhammadiyya mu di ma ñëw kiiraay yi dox suñu diggal moom ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn bu ma si jege woon ni karaw di seeye ci furna bu boy laay seeye ñu ne kon al haqiqatul muhammadiyya lu doy waar la sëñ Tuubaa nag nee na arrêté ni sirra rasulillahi loolu mu doon ñun de xamuñu ko xanaa ndax yéen ndax daraja njël Makka alayhi salaatu wasalaam nee na du feeñ dul yemal xiyaam bu keroogee ba ñu wane ko la suñu borom di bég ba xaqtaay ne xa bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàngi suuratu rahman arrahman allama alquran xalaqal insaan allamul bayaan ba mu jeex te ku nit ak jinne ñu génne daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña koy gis ñu taxe ña rek dana doy waar boo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xaqtaay sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi la ilaha illa allah loolu moo tax kon fa mu nekk sëñ Tuubaa fa mu nekk sori na kenn mënu koo gis Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam sëñ Tuubaa amul xutbu buñ ko won wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay sëriñ Tuubaa kooku de moom misaal la sëñ Tuubaa wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la suñu borom wax danaa bind ba bind lu ngeen xamul kon nag bind ne foofu lu nu xamul sëñ Tuubaa xamul ko Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu nee ñu bu keroogee yamal xiyaam ulama yi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yamal xiyaamee ba Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam taxaw rangoo daraje Cheikh Mouhamadoul Boussiri mooy yor drapeau waykat yi topp ci ren ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya waaye buñu jàngee ñaari bayit rek ci muqaddimatul dana ma sànni raaya ga xaji gim xaji ci yonent bi ak bëgg gim ko bëgg ak doonloo gi ko doonloo ak jaxasoo gim jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sama borom tabaraka wa taala ñetti junni at te tënuñu aadama ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej yooyu seeni tur ñoo di nga xam ne génn géej bu ci nekk xoq ban la ca sëmb xoq ban ay diir yu yàgg la ulama yi werante na ci ñii ne téeméeri junni at la benn xoq bu dem ñii ne ñeent fukki junni at la ñii ne juróom fukki junni at la ji géej shafaa la mooy géeju ramm ji géeju hudaa la ji géej xudra la kàttanu suñu borom bii ikram la bii maarifa la bii géeju juudullahi la tamit suñu borom léew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yëpp am na roo yoo xam ne fettee bu ñuy ci roxam gi roxu sëñ Tuubaa ci la bokk moo tax mu wax loolu le bu dul woon loolu du ko wax kon roo yu yonent yëpp ñu ngi tax woon ci rooxu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax ci ay ceeñeeram yam fekkee ci la ñu aw di géej moom mi fekke woon loolu ànd ak rooxu yonent ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko xam ko ba wax ko bu jéggi dayoo ngoo kon jaxasoo gi mu jaxasoo yonent bi yàgg na li wér te wér moo di bu ñu feeñaloon mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu waaye misaalam mooy ni Cheikh Mouhamadoul Boussiri waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yamtahinnaa bimaa ta'yal uquulu bihi hirsan alaynaa falam nartab walam nahini nattoowunu ci ay kawteef lu ëpp suñu xel ban di ko teg yàlla ngir xel gu mu xel ci nu mucc rek waaye itam ñàkkunoo woon kéemaan ba nuy sikki sàkk di war nañu lu nu doy lu tax nu gëm fa ngëm mën a yem waaye dañ koy teg place jàmm ba suñu borom bind indi ko fii ci àdduna jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala nee ni li misaal dama xayaati li xayaatillahi man mi sama nijaay mos na may nekk li ne ma mas na fekk diggante bu jamono boo xam ne sëñ Tuubaa dafa toog ni mu daan rëddee di tomb di waare di ñaaxe di xuppe mu misaal li saare bi wax raqa zujaaju wa raqat al xamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru lii ndox mi nekk ci weer bi boo defoon forme bi da nga daan weer rek a fi nekk ndox nekku fi boo xoolee li ci biir da nga daan ndox rek a fi nekk gisuloo weer bi
mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci boppam fa ka annama xamrun wala qadaxun fa ka annama qadaxun wala xamrun boo xoolee da nga naan ndox rek ko fi nekk boo xoolee da nga naan weer bi rek ko fi nekk kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf wuutu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama suñu borom dénk ko ruux yi nga xam ne wërsëg du jóge ci yàlla jëm ci benn jaam te jaarul ci loxoom wali yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn mën-mën boo xam ne bii jóge na ci yàlla te jaarul ci moom dafay taxawal taxawaayu yàlla ba nga xam ne moom la ñuy xoolee suñu borom tabaraka wa taala mu mel ni Badr ibn Ammar waxoon law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma ba'atha al ilahu rasula xam-xam bi nga xam yàlla buñ ko séddale woon mbindeef yépp yàlla du soxla yónni bi yonente ñëpp ay xam yàlla kenn ku nekk wàll ba nga ca am dana doy ba nga xam yàlla ba doo aajo waxu lay loolu yëmu ci lu gën a màgg ci li ñëw ci adduna lu fi gën a rëy mooy alquran meloo suñu borom la du mbindeef du lu ñu bind meloo suñu borom la tabaraka wa taala kon alquran kenn mënul ne mooy yàlla kenn mënul ne du yàlla ndax wax yàlla kon aw meloom la melo ak la mu mel la mu nekk ci moom mënee si doon ne teqale waxi suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg te boo ko dee dégg du la féete fenn rek fépp la lay féete sa yaram yépp koy déggandoo ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo te boo ko déggee dégg bi nga koy dégg boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqare waxi mbindeef yi boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago dootoo mën a jaxasoo nit ñi yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam suñu borom dégaloon na ko alquran ji leen wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala daf nuy tegtal waxi suñu borom ci boppam faral naa ko wax Limaam Al-Xasaali bind ne ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloog xeli nit ñi fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi maanaam kon waxam ji nga xam ne xadim la azali la nga xam ne baatin la moom la ñu alquran bi tegtal waaye du waxam jooje ndax waxam jooje du ay xaraf du ay baat nekkul xaraf nekkul ay baat ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi xar mi wala fas bi nga daan ko korkor wala nga xam ne sa wax ji ngay waxee ji nga xam ne mooy say wax boo ko waxee moom du ko xam nga wàcc ba tollu niwam nga woo waxee ko noonu la suñu borom defee ci alquran dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la mën nañ koo jàng xam ko mu wax ceeg nun nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay waxe yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas mi ñëwal mi nga ne jooju dafa tegtale xar mi ñëwal kon noonu la lii ñuy jàng tegtale waxi suñu borom ji nga xam ne meloo jëmmam jaar tabaraka wa taala alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf Sëñ Tuubaa nee na anaala nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraaya al ghurra téere suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi de ko mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp ci lu dul ngërëmal yàlla maanaam lépp lu dul ngërëmal yàlla lu loola baax alxuraan nee na ko seet pet ci man sànni fële ba dootuma jege du ma ko jege si mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam bi yépp ñu tàggatal ma ko daan ko waxtaane tuuti mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay dara doxul diggante ak suñu borom loolu de lu kawe daanaka li ñu fi wax lépp loolu gën a doy waar ba mu àggee foofu nag doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sooga mat sëkk mu niroog moom ba niroog moom image niroog moom ba niroog moom doxin niroog moom ba niroog moom defin di ko roy ba mel ne mooma yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanat labraari sayyi'at muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom fi lay jéggal lépp lu jiitu ci luñ mën a tuddal ni lu ñuy jéggal ak li mujj Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad mahaahaa man mahaa lamama samay bàkkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yéefari Makka ci Uhud gas nañu kan sànni ci ay cari garab ba mu daanu ca Ali nag Talha xëcc ko ba mu génn
ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu dem bañu suufam bi ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam ngay yu ne woon ci bopp bi jaaro bi dafa matt ba dugg ci jëbi nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi mu ko mattee bëñ bi dafa dam des ci biñ ko dindee liñ ko raxas deret ji gën a sotti ko saxaaba yëpp amul leen naqare ba ne ñii de rëbb leen ñaan leen yàlla rek ñu dee mu mer ba ko gis xam ne mer na suñu borom yebaluma ngir may rëbbaat daf maa yebal ngir may yéen ma day jaam yëpp sëñ Tuubaa mi ko doon na ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man jéggal naa ba jéggal samay noonu ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama diggante ak ñoom te mooy yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatxo ko fatxo bu wuuteeg ji mu fatxo jaam ñi ba ne ko inna fatahna laka fatan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman hayati sayyara rudan mudinul basir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma talafatal na sama yar maa gën a yaru ci nit ñi sëñ Tuubaa bi ko doon ne rabbaani an-naafi'ul wahhaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah aji jariñ ji te mooy yàlla ki nga xam ne mooy mayaa kon bi te mooy yàlla yar na ma yar boo xam ne du ma dañ di ko sant fu ma toll naan alhamdulillah yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran suñu borom dafa nam laabal la yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell loolu moo taxam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jàkka ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu maanaam dox ci lu dul man ak Ali nabi talib maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti suñu borom dañal na ñaawteef dañal na lépp luy sobee ci ñoom nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkka moom gannaaw yonente bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti sellal boo ko suñu borom sellal te teewul këpp am na ci saxaaba yi ku féete kaw mooy Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Sidina Abubakar moomu bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay frontière ci biir jàkka ji ngir di séenu lu xew ci seen kër bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bi ñëwee dafa ne suddu kulla fawqatin fil masjid illa fawqata Abi Bakr bépp frontière buñ ci yettoon sakk leen ko ba mu def bu Abubakar nga xam ne Abubakar moo gën a foor kon ci saxaaba yi waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayt sell ba nga xam ne ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor neeñu bu Abubakar taxawoon Aliou taxaw ñiy sàkku ci man aajo bu Aliou laa njëkk a faj ngir wormaal yonente bi tax li mu bokk ci ahlul bayt kon dumu ne bu ko alquran ne lii si ba innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon na di xaadimu rasul nee na wala lahiinu biyaasin minhum sarifan wa kullu ma fihi durrun dabba taara ne wala lahiinu li siwaa iyaali seytaane war na ma gannaaw war na gannaaw sama njaboot wa xaabatil xukkaam kal aqyaali te ci wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yama wujuhu su'adaa tabyaddu daan ko wax ci place yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min abihi wa ummihi wa awlaadihi amul kenn ci yéen koo xam ne gëmam dana mat lu dul ba ma ko gën a lee ñëpp gën a ko ndeyam ak bàyyam ak lépp xaalimam bi ko doon ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba képp koo xam ne sopp la ma suñu borom bind na sax texee di ca àll wa jëkk suñu borom waxtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci suuratul jinni nga xam ne jinne yi nga xam ne ba mu jógee Taif te dem ba noppalu ci kaw ker garab jinne yi ko romboon muy tari alquran bañ demee di nettali seeni waa kër li ñu dégg wax ji kéemaane yi ñu dégg nga xam ne jinne yooyu dañoo tuub jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na beneen xissa itam boo xam ne wane na jébbalu jinne yu bari booba Sayyidina Abu Hurayra la àndal dem ba ci digg àll mu rëdd doo xam ne nee na ko rëdd bii kat bu ko jéggi woon jinne yi fukk ko wala ñu fàdd ko nga xam ne kon jinne yi suñu borom ñi suñu borom nar a yërëm ñëpp def na leen ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaadimam bi ko doon ne bi yata'allaqa alladhina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bind yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo yëkkati ba mu tiim mbindeef yëpp ba sëñ Tuubaa ne ko rafa'ahu fawqa al-baraaya rafi'u minhu bihi taatihimul manaafi'u xaadimam bi ko doon ne darajati ta'lu wa laysat tanxafid wa man nahaa min al-waraa xafdi xubid sama daraja day yëkkati ko ba faw te du wàññi ko mukk du daan mukk te képp ci mbindeef yi koo doon nga jéem koo daaneel suñu borom daaneel la
ñu ne guddi gi du dem ci laaj yi wala ma abrégé boo ko méttal lu bari ah waaw waaw d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak doon jikkoom bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan moo doon jikko yonent bi dafa ne xuluquhul quran xaadimam du ko doon ne fassara li tabaraka wa taala alquran alif lam mim alif gi bi awran tukal kitaaba laam gi bi laqam tukal kitaaba mim mi mallak tukal kitaaba dañu feneen ne mallaka lil quran tamlikan yadum xaadimu rasul nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko firil alif lam mim nee na alif gi li mu ko firilee mooy awratukal kitaaba doon loo naa la téere bi alquran mu ngoog sab donoom laam gi mooy laqantukal kitaaba sanaa la téere bi miin gi mooy mallaktukal kitaaba moom loo naa la alquran wax na feneen mallaka lil quran tam lii kat yéen suñu borom moom loo na ma alquran moom ngoo xam ne day sax ba faaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra maay sangub doomu aadama yëpp te damuwuma li tax mu waxoon ko itam dafa dem bu mënu ko bañ a wax ndax saxaaba yi dañoo demoon bay werante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen ma fab teg ci kaw Muusa ndax bu keroog bu ñu ëffee bufta bi ëffum ñaareel ba maa njëkk man la bàmmeel di njëkk a fett ma génn bu ma yëkkatee sama bopp danaa jàlloog Muusa mu taxaw jàppandu ci feeri aras xaw ma daf maa njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay xëm ga mu xamoon ca jabalu tóor ba mu laajee suñu borom ne naa la jët dellu ne yellul benn jëmm gën Yaxya ibnu Zakariya ndax jëmm ji mu doon da nga dajeeg suñu borom yomal xiyaam mu ne la lii yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala nanguwuma ko lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya mooy ko musula tooñ suñu borom musu koo ittewoo mu dellu ne laa tufaddiluni ala Yunus ibni Matta bu leen ma fab teg ma ci kaw Yunus ibni Matta dellu tege tereti sax gënal le yonent yi diw a gën diw a gën diw am fuñ ko ne yaa xayral bariyat yow ngeen ji mi ne mu ne zaka Ibrahima kooka Ibrahima saxaaba yi nag dal di jaaxle ne kon ndax Muhammad rasulullah sallallahu dafa gën ci mbindeef yi ana kala gën ci mbindeef yi ñu jaaxle ko bi ñu ko laajee ci jaaxle mu rus mu am kersa ba ngoon mu dal ne leen mën a ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in aadamu wa man duunahu min al-anbiya tahta liwaa'i yawm al-qiyamati ana waladu sayyidi aadama yawm al-qiyamati wala faxra man maay ki njëkk a ramm maay ki njëkk a rammuloo sama keroog liwaa bi la ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yi ci tegu yépp bu keroogee ca la ñuy kerlu wala naaj bi rey yéen man maay sangu doomu aadama yépp yombal xiyaam te damuwuma yoo xam ne kon loolu moo xam ci yonent yooyu bu ci nekk am na firi waaye xëy na jamono bi du ko laajte du day xat du mën a misaal kenn ku ci nekk la mu waxoon ci yow du taxaw mu wax ko lu bari na de loolu yooyu rek dafa bari de waaw daal ma toog tuuti kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom notalee woon nit ñi ak jinne yi ba jinne yi tuub jinne yooyu nga xam ne bañ demee di nettali la ñu gis waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom ci kër yóbbu ci xadiratul qudsi mu di guddi gi rañaan nga xam ne mat na fukki conférence nga xam ne dañoo wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee jëmma ma demoon wala ruuxam fekk jëmma ma demoon ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fi surati shabin gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor loolu lépp jamono bi dafa xat du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee lu tax mu waxe ko noonu wante li leer moo di gis na borom tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nag xaalimam bi ko doon ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàllu wuy jëkkante àjjana wala nga jëkkante sans borom boo demee fa sans borom nga may fekk ma toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jege boromam ba mu nekk Qaaba Qawsayni aw adnaa moo tax sunu yonent bi Sëriñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an suurat nañ mi maqaama yi gën ci mbindeef kurul boromam xamu ko
boo ci bëggee xam tuuti jàngal suuratu nañ mi maanaam fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa xam ne qaaba qawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO bi nga waxtaane mi'raaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci qaaba qawsayni adnaa qaaba qawsayni ni ñu ko misaale waxtaane woon nañ ko li ci def rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu xaadimu rasul moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilul jinaanillahi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi suurati Sa'd nekk qaaba qawsayni Sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilul jinaanillahi suñu borom boole na ab dundam ak sama dund muy benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xare moom di ko xareel Sëñ Tuubaa ne lii qaada ahlu badrinil usuuda man zahzaha al-waashiya wal hasuuda suñu borom bi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne dañ maa añaan fab na la sànni ci àll ba nga sori ma kookee wammatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy gi mu xéewoon ci jaam ñi tuub tax ku ñu wax Abdullah ibn Ummi Maktum di silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam daf koo lënt ci diine fekk am ci kàng mi xool si ñi nga xam ne yonent bi xel na moom nañu tuub ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom yonent bi xawoon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum yonent bi suñu borom di ko yedd ci loolu mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudrika la'allahu yazakkaa aw yadhakkaru fatanfa'ahu Xaadimu Rasuul bi ko doon moom itam fu ko suñu borom yeddee ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci bu ko béréb ba sàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaan ci pexem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli dikk ci melaw wënd jana nee na suñu borom kàttanal ma jàpp ko nekk ko xeeni ko ba mu xët ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem loolu la suñu borom dimbalee Sëñ Tuuba ba mu dàq seytaan yi mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fa kabkabahu xayrul wara dem ne farra ladina kafiraani qirdi ila siwaaya bakiyan bi tardi tiital naa seytaane ba mu daw di jàpp ni golo jëm feneen fu dul man di jooy ngir dàkku gi nga ko dàkku suñu borom tabaraka wa taala ne yonent bi inna diina indallahi lislaamu diine fa yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam Sëñ Tuubaa ne yaqulu man xaalafani xilaaf li mawtiin li ahlihi jilaal képp ku wuuteeg man ay malaayka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk bugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawa lu mu wax rek noonu la ba imam Malik nga xam ne bu daan jàkkale ci Madina day toog ba keru def ci kanamam keru bi nga xam ne mooy keru jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk ci kanamam muy jàll moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri borom rawlatu bii nee na nga xam ne yëkkati na loxoom te ci keru bi ne jëpp aji wax ji mu doon la mu wax dañ cee seet li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp ki ko doon ne ajru lazi naaza'ani wa lam yatub shaqawatun tadum fi ummil kutub kenn lu mu wax kenn du ko seet lépp la ñuy jàpp duñ ca wax ci dara kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man sab yool moo di texe di gu sax kenn dañuy téere yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom na ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas wàcce nañu ci yow alxuraan yi ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ Sëriñ Tuubaa ne naa jaani al munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aan suñu borom déy na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ko mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñooñu ko lakkaloon fuñ toll di ko sayite suñu borom ne ko innaa kafaynaaka al mustahzi'iina allazina jaa'alu al-qur'aana indina kenn ku ci nekk na la yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee kenn ci fekke Badar foofu lañ ko reyee Sëñ Tuubaa ne xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala ila wala maaramu wala baaba suñu borom yaatal ko ci déndam yi yaatal ko ci gox yi mi goxi asamaan ak goxi suuf mulk ak malakut ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan ak gàmbaal malaaka yi jabaroot far la wër di sabbaal te koo tax li sa loru yi toxal ko bushra mu tàggoog loolu duniyaa ke saaka oxra moom si boppam mu ne yaa maalikal mulk lii wasaxte du najawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla yow borom nguur gi yaa ma xajal bu mag may dëngee ci diggante mulk ak malakut fu ma neex jaar suñu borom sellal boobu mu ko sellal àgg gi mu àgg mu tasawufoon yi dañu wax ne yonent day wàcc wàll yi day yéeg yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam gën a niroog nit ñi gën a woyof gën a jaxas ak ñoom gën a niroog ku tële wala ku lëntale te fees dell xam-xam xam li yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi fexe ba gëmloo leen ko day wàcc ba jege si nit ñi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashara anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom ngir ñu mën noo dégg kon moo tax ñu ne yonent day wàcc wala yi day yéeg mu dem ne ni ñu waxee ne
al aalimu duuna maa yaqulu wal aalimu fawqa maa yaqulu aalim aggul fa mu waxee ndax li muy wax yàlla ak wax yonent bi rek la moom darajaam aggu fa aarif billahi ki nga xam ne dafa xam yàlla dëgg nag moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xaj ci seen bopp bu ko weesoo dootuñu ko xam moom weesu na loola moo tax al alim fawqa ma yaqul ma nga ca kaw la muy wax waaye alim moom yées na li muy wax noonu dem ba nga xam ne nag àgg na àgg koo xam ne mëneesatu koo weesu fa la àgg yam kon wala yi am na ci boobu ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc ndax melaw yonent lañu ànd ndax dafa li ñuy wax al afraad ñoo nekk ca gannaaw ca kanamu as-subaqul muqarrabuna as-sabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi nga xam ne moo nekk diggante nubuwatu tashri' ak siddiqiyatul uzma afraad yi nag ñoo wees foofu ñoom ñooy yi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yonent te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn du leen yónni ci jaam yi waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama ñooñu ñooy afraad yi ñooñu la Muhyiddin Ibn Arabi di wax ne ñi gën a bari ci awliya yi xamuñu sax maqaam boobu xamuñu nu mu demee xamuñu lu mu doon ñoo al aaluna min al malaikati ñoo niroo daraja al aaluna min al malaikati mooy malaayika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama ba muy digal malaayika yi ñu sujjóot ci aadama ñoom bokkuñu ci ndax ñoom dañuy noor gërëm ci biir màggug suñu borom bi tabaraka wa taala xamuñu suñu borom bind na beneen bindeef wala déet ñoom yàlla rek la ñu xam afraad yi itam naka noonu ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu dul suñu borom rek dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi géeju màggam gi ak géeju jamaal ak jalaal ci lañu réer ci biir xamuñu kuy xutbul xabru xamuñu dara lu dul yàlla seen borom ñoo taxaw maqaama yi taxawaayu maqaama yonent yi ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent Sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc bi mu dellu si li mu nekk léegi ci njaareem yooyu yëpp daf koo teg fële di nit koo xam ne kii dafa sell bëgg gën a sell ci nit ñi wéetal boroomam gën jàmmati wéetal nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi nii yonent yi wàcc ba tolloog jaam ñi di leen wàññi jaxasoog ñoom di leen aar di leen musal di leen yee di leen soriloo lépp lu bon di leen jegaleel lépp lu baax xanaa dégg ngeen ci sell doy na boo xam ne ni mu jaar ci yonent noonu mu daan def nga xam ne bu guddee day wër di tay alquran kees bu nekk mu dugg jàll léeg-léeg mu fekk ndaa boo xam ne dañ koo duy ba mu fees daara yi ñu teg fa xalima ñuy yett mu fa binde ko ba xalima bu ci nekk ndaas mu daal di jàll fekk kaamil alquran bu mu tegoon fii mu jàng alquran man wëlbatiku di dox nga xam ne da ngay dégg baaxam rek muy jàng alquran di tari mu dem ba tolloo sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw mu bañ a déglu jëw ba bu leen sutaay itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo ñu gas ba mu xóot suuf sañu toogoon di jëw ñu suul ko mu fat suuf sañu génne woon ca kan ma suuf su bees sa muur ko ca kaw neen dañ fi jàng nangami kaamil ñu jàng ko nangami kaamil xam ngeen ne foofu la sell mën a ak sellal ni mu farloo itam di farluloo jaam ñi ci ñu topp yàlla topp yonent bi topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf noonu la leen wane woon itam jaamu yàlla ni mu foore ak fa ko yàlla teg ak fa ko yonent bi teg Sëñ Tuubaa day kaamil al kaamil lu ne man laa yusiku nuuru ma'rifatihi nuura warihi kaamil mooy ki nga xam ne lu sañ-sañam rëy day jox shari'atu muhammadiyya daf koy jox xaq da nga xam ne mooy li ci war te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq di ci war xam ne ni ñu misaale nag am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb ñuy làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot topp yàlla topp yonent bi topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf noonu la leen wane woon itam jaamu yàlla ni mu foore ak fa ko yàlla teg ak fa ko yonent bi teg Sëñ Tuubaa day kaamil al kaamil lu ne man laa yusiku nuuru ma'rifatihi nuura warihi kaamil mooy ki nga xam ne lu sañ-sañam rëy day jox shari'atu muhammadiyya daf koy jox xaq da nga xam ne mooy li ci war te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq di ci war xam ne ni ñu gisaale nag am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb ñuy làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot mu ne waaj leen ci julli gi ñu daal di bàyyi liggéey ba dem waaj ñu jàpp julli ba mu jullee ba def li muy def lépp bi walbati ko seen ñoo xam ne dañoo continué woon ca liggéey ba julli si mu ñëw mu daal di dikk laaj fa ñu tolloo woon ba ñu xam leen waxtu bi jot na ñu ne ko fii la mu ne nañ dagg sàkket yi foofa ñu dagg ko mu yenn ko ba mu sori mu taal ko ñu taal ko ba noppi mu gas ba mu xóot ñu suul te doom ba war leen ne waxtu woo xamee ne waxtu yàlla yu jot na benn jaam waratu la soxla woo dara wala muy jëf dara lu dul fekk jublu ci waxtu sans borom mi naka noonu la daan waare nit ñi waare koo xam ne gii waare bu tar la boo xam ne day dugg ci xol yi ndax kàddu gu jóg day mel ne kënu gu tàkk xam ne xol yëpp day daal di toj dañ ko jógee
foo toll sa xel a ngi nekk ci moom foo toll sa xel a ngi nekk ci yàlla nga xam ne waxtu boo ko ne jàkk rek mel ne li fa jóge ci yow day mel ne da ngaa jànloog suñu borom tabaraka wa taala ni nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bi Hanzala ne naafaqa Hanzala te Sidina Abubakar yóbbu ko ci nam misaale woon Hanzala nga xam ne noonu la jotaayu Sëriñ Tuubaa demee nga xam ne li muy waare ba mu yàgg nga xam ne war nañoo jàng xasida mu santaane xasida sàngam nañ ko jàng ñu jàng xasida boobu waxtu woo xamee ne nii luy niru waxtu julli jege na bu daan bëri li ñuy wax sans transition de sans crier gare du wax du yëgle du tàggoo du waaj day jékki-jékki rek ne bëri irji'u ila rabbikum dellu leen ci seen borom la wax mu misaal nu fàttali nu ni sayyidatuna Aïcha waxe woon radiyallahu ta'ala anha ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di waxtaan ak ñun waaye waxtu woo xamee ne waxtu julli jege na day mel ni mosunoo xam day jékki-jékki dina wal bit dem xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon def nga xam ne waxam day dal di dugg directement ci xolu nit ki muy waxal ci diggante boobu nga xam ne doomu aadama yépp bi mu génn jógee ci géej gi nga xam ne Cheikh Sadou Abi radiyallahu ta'ala anhu bind ne ko di ndokkee l'islam ngir ñibbisi gi mu ñibbisi ko wax ne yëg naa bi mu naan maadinuhu ajlathu minhu nasara asbaha fi tilka al-buhur mudara fa min saraf al-bahr al-muhit bada fa min talaluhi fiha al-uyun haya fa udbi li kimi imtihan ghada biha nudara wara yaqutatan lan tubara bi xam le ne yéemu na ci nattu bi ñu ko doon nattu nga xam ne daf mel ne produit chimique boo xam ne boo ci dugalee métal boo xam ne da nga bëgg a xam luy cosaanam ak luy naturam bu génnee dafay leer nañ mu ne bi mu duggee ci natt boobu nga xam ne mooy kimia imtihaan bi mu génnee dafa dal di mel ne wurus mooy wurusu bindeef yépp xaajar lañu moom mooy wurus yi lu daaral wala yaaquti tan la nga xam ne kenn du rawanteeg moom kenn du ko jéem a def ndee mbëgg mu ne badrun munirun ghaaba fil gharbi summa laaha min al gharbi shamsan rifatan wa intishara weer la woon weeru laylatul badr bu leer boo xam ne fàddu na ci soow bi gannaaw bi mu dellu si waat nag di jantum njolloor booba la ko bind di ko xamal ne maa ngi lay dénk sama bopp bu ma fàttee te bul fàtte xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci diggante boobu nga xam ne ci la mboolem réewi jullit ñi dégg mbiram wala ñu yëg ko wala ñu gis ku ko xam ci diggante boobu nga xam ne ci la ko waa Makka bindewoon ci la waa Gànnaar dajale seeni laaj di ko laaj daan waxtaane tuuti ci laaj yooyu ñu ko doon laaj insha allah nga xam ne ci diggante boobu la daal leeram bi nga xam ne fekk na ba matale gox yépp suñu borom ubbil ko manga siini barke yépp ci zahir ak ci baatin mu ndambe mulki ak malakut ak te jabarut boole yooli ñi doon jihaar ci yàlla ñëpp ak ñi daan tudd yàlla ñëpp ak ñi daan sant yàlla yëpp seen yoon ñu booleel ko nga xam ne biñ ko dee laaj ci maye boobu ma waxoon tontu li mu tontu dafa ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim daal ne wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni daal ne bismillahir rahmanir rahim daal di jàng salatul fatih al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq bu mu jeex mais salatan tunabbihu biha kull man nazara fi hadha al-khatt an Allah tabaraka wa ta'ala ma'ana ma'iyatan taliqu bihi subhanahu la ma'iyatan tudraku bil aqli maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne képp kuy borom xel dañ ca xame ne suñu borom tabaraka wa ta'ala jege nañu jege goo xam ne mooy jege gay yàlla ci moom waaye du jege goo xam ne xel mën na koo xam ñu xam ne itam xamut suñu borom xam-xamam bi ne ci yeneen meloom yi la demee yu ngi seetlal yi te jëmmam ji tabaraka wa ta'ala du tàqali koog meloom yi te meloom yi muy moog xam-xamam bi ma ànd te du tàqali koog ñoom mukk di leen xamal ne nag wax yi Limaamu Sanusi yi jooju yàlla na ko yàlla gërëm moom ji bokk moom li ñu wax ñëpp ci waxi Mariya wax ju wér la Limaamu Sanusi daf caa waxanteeg nit ñi ci kam seen xel ak seen xalaat fi seen xam-xam yam daf leen a wàcce seen wàccuwaay moo tax mu waxe noonu la nga koy waxi si Ahmad Tijaan ji ci des nga xam ne moom la ñeneen ñi jàpp ba moom la ñu doon waranteeg ñi jàpp waxi Limaamu Sanusi
ñi ko nekk li dégguñu ko te werante bi ci am ba mu indi am noonante ci seen diggante ak diggante moom Abubakar mu du fatal moomu le wuute boobu ak werante boobu ak noone boobu mbirum seytaane la li des takkal ci loolu li xam le ne képp koo xam ne adduna ci mushahada maqaama la boo xam ne mook tamkiin ci gaa yi yàlla yi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla ba àgg ci yàlla ñooy am mushahada boo ci àggee da ngay jàkkaarloo lépp dara dootu la mu ne nag képp koo xam ne agguloo ci mushahada seytaane daf lay fooye boo dee xalaat ci mbir yàlla daf lay fooye boo dee xalaat ci tawhid daf lay jéem a fooye muy lii tekkale loolu mooy aji bind kii nga xam ne moo bind xaraf yi te moom mooy dañ Tuubaa ci boppam nee na muy bind xaraf yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dox na ba agsi ci moom xamal ko ne ko Limaamu Sanusi ak Limaamu Xasaali ak Cheikh Ahmadu Tijaani wuute wuñu seeni wax benn la ñoom ñooñu nag ñoo wuute waaye ñoom ñett ñooñu wuute wuñu li ñuy wax lépp benn la mu leen di xam ne kon lii yàlla ci yéen nga xam ne amatu naa si ngeen moo di bàyyi xalaat ci suñu borom ànd naa nun melaw àndin wi mënu leen koo xam ndax kashfu lañ ko mën a xame waaye kenn mënu koo xame xam-xamu jàng kenn mënu koo xame xalaat ndax lépp loo xalaat suñu borom wuute naag loolu leen te di seetantal na mu mën a demee day rekki ngëm mu dellu dindaat ba tey ci mbirum masala moomu le bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallama salatan wa salaman wa barakatan ya'lamu biha an-nas anna ma fa'alahu Abu Bakr fadan fi qawli Cheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu laysa muradahu maa nga xam le ne wul fadan noonu mu misaale waxi Cheikh Tidiane loolu ñu Cheikh Tidiane nam ma de ndax sëñ boobu leen muy Cheikh Ahmad Tidiane ridwanullahi taala alayhi dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la Limaamu Sanusi wax ak li nga xam ne moom la Limaamu Xasaali wax ci tontam te maa ngi leen di xamal ne li wér te am njëriñ mooy nit ñi nañu ittewoo leneen loo xam ne bokkul ak xuus ci maanaa yu xóot yooyu da nga xam ne dafa aju ci tawhid ndax xuus ci day indi yàq-yàq yoo xam ne dara leneen duñu ko mën a defar maa ngi leen di xamal ne itam aqtaab yi maanaam xutbul xaw si seeni wax niroo waxi awli waxi wali ulama yi borom xam-xam yi mu ndax xutbu yi buñ leen xiyaasee ci ulamaul amiluna yi mu ngi mel ne ni wàllu yi dem ak yonent yi noonu la ñu wutee noonu la ñu sutantee ndax ulama yi ñu wéetal yàlla lañu ñooy aar sharia itam di yemale nit ñi fi ñu war a yem di leen taxawloo fa ñu war a taxaw ba duñu àgg ko xutbu yi nag xej yàlla yoo xam ne suñu borom daf leen a muri ay sekkareem ñu jàlloo moom nañuy waxe waxuñu rek amatu naa si ñoom ñi seeni wax na si ñuy bari dugg ñoom xaqiqa la ñuy aar dañuy dàkku lépp lu war a jëm ci xaqiqa ci lu sellul wala lu yellul loolu la ñuy teqalee waaye war na mboolem jullit ñëpp ñuy warmaal ñoom ñaar ñëpp ni ñu warmaale xutba yi ñu warmaale ko itam ulamaawul amiloo yi war na itam soppante def seen bopp benn ndax yàlla yërëm leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi aar shariatul muhammad yi ak ñoom ñi aar xaqiqatul muhammad yi ñëpp kenn ku ci nekk lañu warloog yow mooy warmaal la sellal la tey dégg sa digal warante wuute gi ñuy wuute ci ay masala nag du dara lu dul yërmande yàlla ak xamlu ak xamle ak xam loolu lay tekki mu bind nag Ahmadul Kawri ci boppam Sëñ Tuubaa bind ko leetar boo xam ne dafa cee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yu'allimu biha an-naasa anna Ahmad ibn al-Kawri ad-Daymaani wa Aba Bakr ibn Fatan al-Hasani ghafara Allahu tabaraka wa ta'ala lahuma arafata ama 1322 ama shahidna bi karamin wa inna kulla wahidin minhuma kaada yahliku moom Abubakar wundu Fatan ak Muhammad ibn al-Kawri ñoom ñaar yi kenn ku ci nekk xaw ngaa alku dem nga ba nga xam ne sapp nga gàmbug safara gi di nga xam ne daanu ci rek la dese woon ñu ne waaw loolu lan moo sabab loolu mu ne sababu loolu mooy Daymaani di njuumte lu mu juum ak weddi bi nga xam ne alxasani bi weddi na ko Ahmad ibn al-Kawri moomu déggul wax Cheikh Tidiane ci fi mu xuus ci maaya Abubakar wundu Fatan itam tegginam
moom la mëtalul ak sëriñ boobule alayhi ridwanullahi taala ndax ulama yi itam bu ñu duggee ci xaqiqa taslim la ñu war a def ni nga xam ne ulama bu ñuy waxanteeg amatu naa si lu ñu leen wax rek nga xam ne wax yàlla wala wax yonent bi dañoo daal di war a nangu rek ñoom itam bu ñu dee waxanteeg awliya yi lu awliya yi wax rek dañoo war a daal di nangu rek dañoo war a daal di nangu rek waruñu cee teg baat waruñu seet ak seetantal ndax lii nii la demee wala déedéet mu bindati ba tey ci kenn ci waa gànnaar ci borom xam-xam yooyu borom may yàlla yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amma ba'du faqad ra'aytu ma jara baynaka wa bayna ghayrika fi sha'n al-ma'iyya ba tey ci ma'iyya boobu dafa la jëloon gànnaar suñu borom ànd naag ne wax ne ànd naag yéen nit ñi ànd gi nga xam ne moom la suñu borom wax ne moom la ànd ak nit ñi ulama yi dañoo am wax yuñ ci wax yoo xam ne wax yooya dañoo bëgg amatu naasi bi gàttañ lu ca rek ndax ñu sàmmoonteeg sharia te bañ a xuus bu ko defee duñ ci xalaat yeneen i xalaat duñu mooy duñu jàdd ñu jàpp ci rek loolu nga xam ne moom la ulama yi wax ci taawil nga xam ne am na fuñ ko sës mooy zahiru sharia borom baatin yi nag nga xam ne suñu borom daf leen a muy ñoom kiiraay yi lañ ca xam moom ñu bañ caa xóot bàyyi koog ñoom def taslim loolu nag njaas loolu nga xam ne xamuñu ko woon dañu naan diw lii la wax diw lii la wax kon werante nañu wóote nañu ki ànd ak diw daal di indi yeneen wax daal di bëgg a teggi waxi kee nga xam ne kilifa la ki ànd ak diw daal di bëgg a indi waxi kee nga xam ne kilifa la ba mu jaaxal waa gànnaar ba nga xam ne werante yi bari na kenn mënu cee jox kenn dëgg kenn mënu cee jox kenn fen ndax ñii nee ni Imam Ghazali nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Imam Sanusi nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga ñii ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na nangam kenn mënu ko ne fen nga wax jooju bari ba nga xam ne jaaxle nañu ba bind Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu ngir mu leeral leen mbir mi ni mu dem mu di leen xamal ne mu bindee keneen ki nga xam ne bokkul Ahmadul Kawli bokkul itam ak wuldu fanaan ne ko yow itam ngir bëgg leen a laa biir rek ñoom ñu gàttañlu ci wax jooju le maa ngi leen di xamal ne dégg naa li nga waxante ak li xew ak tontu yi nga tontu ci mbirum maiya moomu waaye man li ma lay wax ci maiya moo di nga xamal ne jëmmi suñu borom tabaraka wa taala xel mun koo xalaat du dem ci xel kenn mun la nattale ba ne nii la suñu borom deme ko la nii la mel boobu ba nga xamee ne noonu la demee nag xóot ci di xuus ci mbirum maiya damay daal di demee ne wuute nga xam ne yahud yi ak nasaraan yi noonu la ñu wuutee yal na nu yàlla musal ci loolu nun ak yéen yal na nu yàlla musal ci ittewoo loo xam ne suñu yoon néew ci ndax li nga xam ne moom la nit ñi war a ittewoo mooy fexee topp ndigal wattandi ko li ñu tere waaye bañ a wattandi bañ a xuus ci loo xam ne lii day indi teree di loolu la dara jaruñ nga xam ne diggante bi nga xam ne def na ci xomaat def na xomaat mu ñu tudde sëxwatul maa yi ci gànnaar ci genn guddi ci tiis yooyu nga xam ne suñu borom daana ko yëkkati di ko teg xaritam tiis yoo xam ne léeg-léeg day ëpp ruuxu doomu aadama du ko àttan te ñu tànn rek la koy beral ne benn bis tawat dal sëñ bi tawat yoo xam ne mi ngi ko jóge ci wetu tànkam sëriñ bi ko doon nettali bokk ci taalibe yu mag yi nee na guddi boobu ne la bunu ndax taru mbir ma rek ak doy waaram nee na ci xayma bi nga xam ne ci ne sëriñ bi nekkoon ci lan fanaan nee na suñu xel demul ci lu dul ne daf fiy jóge rek nee na waaye loolu lépp teewul mu dinu defal dinu déeréel di daal suñuy xol naan leen dellu leen ngeen tëri jàmm rek ci xew mu ne waaye booba suñuy xel ak suñuy fit naaw na ba xamatuñu dara déggatuñu sax li muy wax dama toog rek waaye gannaaw ba mu jógee ci mbir moomu la ñu ca mosal tuuti ci suba sa mu xamal ne new musiba ak balaa boo xam ne suñu borom daf ko yëkkati woon jëlee ko fa moom war koo teg ci murid yi rek da nga xam ne mbir mu tiis moom bu ko tegoon ci murid yi benn murid dootu dund ñëppay deeandoo nee na ma daal ne suñu borom waaw lu tax tiis woowu nga jagleel ma ko man rek mag ak sama ñi toog ci man wàcc ci nit ñëpp nee na nga ma suñu borom da def laa teg ci maqaama moo xam ne nii buñ la feesee doomu aadama yëpp nga wax leen te suñu borom kat bari na yoo xam ne daf koy jaay wala bu la ko mayee it dana am lu mu ca teg am nit ku ma nettali muy mag ci waa Touba mu ne ma sëñ Touba mas na rek wax ne ñetti jaam day li ma daj ci ñoom jaam bu ma ne ma fekkati ma balaat sama borom lu ko ca soog jëfee mooy ndax diw de ba ma nee suñu borom jéggal ko ba mu xamal ma ni ma baal naa ko nee na sama borom làkk ma ay
tubaab lakkuma ay wolof lakkuma ay arab daf ne ma lëkkat sëngalee jaar fa mbaaw mais ba ma ko waxee ba ma naan wal bit ne tawat ji ne ma yoxoon sama baaraamu tànk leen ni tànk la ma ne yoxoon nee na fekk julli na suba bay dellu nee na fi mu daanu fa la ko naajoo fekk kenn ñemewu koo laal waaye xam nga ne ku mënul awliya yi ñoom waxtu boo xam ne dañoo nekk ci mi'raaj wala bara boo xam ne suñu borom dafa leen koy jagleel waxtu julli bu jotee rek suñu borom dafa leen delloo seen sago ndax seen faatu waxtu day far jamono yëpp bu fekkee nag ku matagul agul ci ñoom la mën naa xam ñaari fan wala ñetti fan bu yeewoo fay ay julleen ku mel ne moom nag bu waxtu di jullee rek ñu yee ko mu jóg waaye bu jullee ba def ay rawraatama yi mu war a def yëpp daal di xam ne mbir ma dellu si nag mu daal di koy muñal nekk ko rek loolu daal di ne delloo si ne yoxoon ci tànku ne joram jaare ko ci baaraamu sant lañ ba waxtu wam wa ko sama borom waxoon ne ko bàyyi naa jëmm jooju dellu si ca suba la mbir ma soog a jeex mooy mbir mi nga xamee ne suñu borom teg na ko ci maqaam boo xam ne meneen bi def tegu fa ci ak maasam mu ne faaw ni ñu la ko jagleele faaw ñu jagleele la koy dem musiba moo xam ne yow rek lay dal yaa say toppat mu yërëm taalibe yi ne suñu borom jagleel ma ko man dong ma tegoo ko taw ci taalibe yi suñu borom teg ko moom doon na ko attal la noroon lay taalibe yëpp ba kenn du ci des mu jagoo ko ñëwee ko ci genn guddi ba guddi gi jeex nattu ba jeex fekk dafa ko laaj suñu borom ne ko ndax mën naa koo tegoo man dong mu ne ko waaw mu ne ko nag naa ko tegoo nee na bi ko mbir mi dikkal dafa mel ne dënnu boobu nga xam ne dafa fàq asamaan nga xam ne bu dalee rek dootoo xam dara da ngay defe ne dal na ci sa kaw nee na noonu la mbir ma demee mu dal di xamatul fu mu nekk foofu lañ ko yëkkatee ba dugal ko ca xayma ba yëgatul dara yëgul sax di nga koy yëkkatee am na ñoo xam ne nee ñu meloon misaal lu mel ne jaan la ko dikkee màtt ko damay tëb lu bari ndax léegi bi ma jeex bi mu gëdd na bokk na ci yenn lenn ci ay maqamam yi nga xam ne weesu na ko nga xam ne bu ba mu fa tolloo digganteel mbindeef yi ak yàlla ci boppam la xam ne moo dox diggante yàlla ak mbindeef yi nga xam ne dara du dox jóge ci yàlla wala mu jëm ci te jaarul ci moom muy jëf ju ñu nangu wala ju ñuy gàntu wala maqam mu yàlla di jox jaam lu mu doon rek ci moom lay jaar mu wuutu suñu borom wuutu gu mat ci kaw suuf nga xam ne lépp lu ñuy séddale jaam moo koy jox jaam ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama allahu huwa al-mu'ti wa ana al-qasim suñu borom mooy joxe maay séddale mu taxaw nag ci lu ñuy wax univers ci mbindeef yàlla du mën a adduna rek ndax kon day mel ne suuf si rek waaye adduna ak asamaan yi juróom-ñaar ak arasa kursi yoo fépp rawxaaniyaam fees lépp di ruuxu lépp lu fi nekk nga xam ne bu dañoon loola daal di dañ pépp suuf wu nekk pépp dara wu nekk rawxaaniyaam taxaw ca di ko defal la ca war jumlatan wa tafsiran ashbahan la harakata laha wa huwa ar-ruhu al-qa'imu fiha jumlatan wa tafsiran nga xam ne amul menn martaba mu mbend mi def nekkee lu dul martaba booba taxawu ci moom ci boppam nga xam ne mooy tëbb bépp jaam nga xam ne lu jógee ci leeru yonent bi ci moom lay jaar bu jógee ci jëmmam ñu soo koy séddale jaam yi soo koy séddale wàll yi mu jógee ci wàll yi soo ko dem ci yeneen jaam yi nga xam ne ak sirul maktum moom rek ko jagoo nga xam ne mbóot la moo xam ne kenn sañu koo yaakaar sax nga xam ne martaba bu nekk dana ko bokk ak boroom di ko sàmm di ko aar di jox boroom di jox martaba nga xàqam digganteem ak boroomam boole ko martaba boroom boppam bi nga xam ne kenn fekk ko ca nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci biir darajaam dafay mel ne jaaro loxo boobu nga xam ne da nga ko sànni ci digg mandi même cay réere nga xam ne asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar noonu la réere ci biir darajaam ak ci biir maqaamam nga xam ne diggante xëy nu bët ak xippi day jàkkaarloo ci turi suñu boroom loo xam ne dana ëpp téeméeri junni ci xëy nu bët ak xippeem te du tee mboolem taalibeem boo xam ne bii yaa ngi dund dana nemmeeku sa xol téeméeri junni yoon ci xëy nu bët bu nekk
nga xam ne loolu muy dolliku ci diggante xeeti bët bu nekk ci ay téeméeri junni tur yàlla nga xam ne yoon bu ci nekk dana xam mbóot ya dana ko jox xàqam ci màggal ak warmaam nga xam ne ak dollikoom ci yàlla noonu lay toll noonu lay demee ba mu fiy jógee nga xam ne loolu moo tax mu dellu si waat ci sharia yar ci jaam ñi tërbiyee leen tarqiye leen mu mel ne kon ni nga xam ne noonu la ñu waxee moom ak matam kaamil gi mu doon dafa matale ci wet bu nekk boo xam ne ñeneen ñi àgguñu ci wala maawul aamiyoon yi ci seen bopp dafa dikk ba mel ne ñoom diggante imam Malik imam Shafi imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal taxawaay yi ñu taxawoon nga xam ne ñoom lañu dékkoon sharia yi nga xam ne ñooy daaj yi nga xam ne ñooy daaji sharia nëpp ko nga xam ne bu keroog yawmal xiyaamee ñoo koy delloo suñu borom mu mel nam meloon ñoo koy doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu delloo suñu borom ñu mel nam meloon taxawaay yooyu taxaw daf koo taxaw nga xam ne ni mu jibale jullit ñëpp ak taalibe yëpp mu sant leen jaar ci sharia moom ci boppam dafa daal di warlu dafa bind lépp lu ñu aajowoo ci ay taalib joxe ko ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam ci yoon wi ñu xamal ko ñi ci def ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay matal sharia ni nga xam ne noonu nga tëbboo xaqiqa ci leeram yi noonu ngay tëbboo sharia itam ci leeram yi loolu moo tax mu ne li ya'lam kullu man ta'allaqa bi innani tawajjahtu ila allahi ta'ala bi tawalifa takunu fiha naf'u al-muslimin wal muslimat fi dunya wal akhirah wa anna jami'a ma katabtuhu fi ghaibati al-bahriyya khidmatun li rasulillahi ta'ala alayhi wa sallam wa baraka wa dhikrun wa shukrun wa jihadun la ghayru wa lidhalika mana'tu min naqlihi wa satartuhu wa innama qablaha min al-makatib falam yuqbal minhu shay'un mu xam ne kon gannaaw bi mu warloo bind moo xam bind moo xam ne day jàngale l'islam lépp lu nit ki war a xam ci sharia daf koy bind muy ay téere mu bàyyi ko fi ñu di ko jàng mu di xam leneen itam moom ci boppam li mu bind lépp ci faddu gi mu faddu nekk ci géej gi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la li ci def tudd yàlla la li ci def sant yàlla la li ci def jihaad la amul leneen li ci bokk mu ne loolu nag moo tax mu tere ku ko toxal xam ngeen ne wax na ne li mu bind ñetti xaaj la li mu bindoon bi mu daataan dem ci géej gi ak li mu bindoon bi mu nekkee ci géej gi ak li mu bindoon bi mu ñibbisee mu ne li ma bindoon bi ma demagul ci géej gi nga xam ne loolu dañ ci war dafa toll ci xam-xam boo xam ne bu mat sëkkale ci sharia ak xaqiqa xam tasawuf xam fi gaa ñi jaar ñëpp xam yoon wi xam fakk yi xam lépp am itam cofeel ci yàlla xam lam ko dencal ba nga xam ne jéggi na dayo loolu lépp nag teewul nga xam ne am na martaba boo xam ne ak buja moo di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu bindoon nga xam ne yéene ji rafet ak xam-xam bu bari ak bëgg yonent bi ak bëgg yàlla moo ko ca xiiroon mu bind ko ba mu ko bindee loolu lay wax ne nanguwuñ ca dara xam nga ñàkkum nangu Sëriñ Tuubaa nag nga xam ne wuute naa lu ñu nangu li keneen ndax bu fekkente ne nit ki lii mu liggéey buñ ko nangoo fees ci kaas bi la war a doon buñ ko nanguwul dara la amul wala lu yem ci taas bi lay doon muy moom muy koo xam ne kon kii bu bindee xasida gi buñ ko nanguloon ca darajaam fa darajaam toll dafay loo xam ne war naa mën a rammu mboolem kaw suuf buñ ko nanguwul day loo xam ne ko jàng sa aajo faju wala lépp loo ko jubloo di nangu ko nga xam ne mooy xasanaat labraari sayyi'aatul muqarrabina mu ne loolu nga xam ne kon suñu borom nangu ko li mu bind ci géej gi itam ñaari xaaj la ndax am na ci loo xam ne doomu aadama bëtam du ko gis mukk diggante bo moom ak boromam la xam ne bari na ci loo xam ne daf koo suuxal ci géej gi bari ci loo xam ne daf koo gas suul nga xam ne mbindeef bëtam waru caa dal li nga xam ne nag bind na ko diggante ama shahid naa bi karam ba mu fi jóge mooy li nga xam ne lépp a ngi ci ñor di ak jañ xasida bi ci nekk am na jagleeg boppam waaye xasida bu ci nekk kënu la daana wax léegi buñ demee ci dénkaane yi li nga xam ne xasaayid yi demee ko ci mbirum murit yi li mën a def ak li nga xam ne moom la sàggane ko mën a indi ak li ko jàpp ko mën a jëriñ nga xam ne kon xasida yi ci dox bi mu doon dox rek lu ci nekk ak fam fa toll da ngay daal di xam ne lii bi mu ko bindee moom ci boppam dafa dal di xeeb lool yoon ba ca nekk ba bindaat ko xam ngeen ne jës bu bind na ko ñaari yoon jës bu njëkk ba am na jës bu mujj bi am na muwaahib bi xam ngeen ne bind na ko ñaari yoon amoon na muwaahib bi jiitu woon gannaaw gi bindaat na beneen muwaahib xasida yu bari daf ko bind ñaari yoon bi nga xamee ne nag xasida ñaareel gi indi na ko nga xam ne moo magal yërmande yàlla nga xam ne mooy kun fa yakun dañoo daal di sàggane xasida yu njëkkoon ba kenn jàngatu ko ba bari na ci yoo xam ne sax kenn xamu ko nga xam ne jës bu njëkk ba am na yenn ci baat yu ci dikkaat ci jës bu mujj bi fi mu wax qad kaana za tawassuti fi lqaddi jaari sutati walam yakun bi mufridi walam yakun bi aadami fee bu njëkk bu dafa ne waan qad kaana za tawassuti walaysa bi mumaxati tuuran wala bi mufridi walam yakun bi aadami
nga xam ne dafa dikkoon ca tàmbali ba hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla hiin musalliman ala amin bi këlkëli wa bil fami nga xam ne loolu mu bindoon ci xam-xam bu bari ak yéene ju rafet ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di koo xam ne fa mu jëm maanaam mission bi mu war a dox ci kaw suuf lu jéggi dayo la ba mu ko bindee daf ko xeebaat xeeb boo xam ne daf mel na daf ko sànni ne su borom nangoo ko waaye xam ngeen ne liggéey moom innamal a'maalu binniyaat bu yéene selle rek liggéey bi suñu borom dana ko nangu waaye nag ku mel ne Sëñ Tuubaa moom yoon boo xam ne beneen nit boo xam ne aalim amil la rek mën na koo am loola du dara ci moom du doon dara ci moom loolu moo tax mu dellu bindaat yooyu yëpp yéene ji bokkul ak jawoon ak ndigal loo xam ne amu ko woon te bu ñëkk ba te bii def ko am conclusion kon nag mbir mi daa xam ngeen ne dama guddee tàmbali tey am sonn naa lool te nag débat yi itam xam ngeen ne daanaka ñaare moo daan gën a neex ndax bu fekkee ne question yi am na solo ndax exposé moom du ñëw ci sa xel rek nga wax amul plan amul dara ngete la kon nag ñu dem ci débat yi li ma ci bëggoon teg tuuti rek waxtaan wi maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp ci sama mbokk yépp muy jullit ñi di taalibe yi murit dafa am ay charte am ay daraja murit saada ndax am na benn wali bu nekk ci Sénégal boo xam ne borom xam-xam doon na ko laaj ne ko ndax diw wali la mu ne ko déedéet mu ne ko lu mu doon mu ne ko murit saada la mu ne ko xanaa murit saada gën wali mu ne fat murit saada dana manqué ci nit ki ci sart yi mat ci la koy jàng lu ko mën a jàng mooy bëgg sëriñ ba daan faral di wax loolu ne buum gi yeew taalib bi ci sëriñ bi moo di cofeel gi niñ ne rek sëriñ bi daana ko wax ne sama sopp gi ma leen sopp du leen jëriñ waaye sopp bi ngeen ma sopp yéen moo leen di jëriñ cofeel na gannaaw mooy di gën a rëy sëriñ bi gën a mat sëriñ sépp bi leen gën a mat sëriñ moom fàntu na ko mu di bëri bëgg nga sëriñ bi lool yaakaar naa ne moom lay manqué du doon foofu kon nag loolu baax ak sëriñ bi ak far boo man ñu topp ci moom dañoo war a farlu ci ñaari wet ñëpp nañ farlu ci ndigalam nañ farlu ci ndigalam nañ ko bëgg loolu moom daanaka jarul a wax ni ñu ko bëggee doy na ni ñu toppee ndigalam doy na ni ñu ko gëmee dara mënu koo weesu waaye lim leen sant daf cee bokk ñu jaamu yàlla kon nag nañu jaamu yàlla joxewoon nañu misaal yu bari ci jaamu ni sëñ bi fonke jaamu yàlla julli gi noonu mu daggaloo woon sàkkar bi ak yooyu yëpp nga xam ne bëgg na nit ñi meloo noonu ba noppi boole ko seenu taalibe mooy tax ñu natt leen ci angaar ju mat jeex ba nga xam ne duñ manqué fenn fu ne la ñuy àgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jëm bokk laa